alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. xarfu daal buntu bi nga xam ni moom la tënkee ci araf woowule madda bim ciy jàngale mooy acharbu wa shirbu wa shurbu moo tax mu ni la dalaktu naxwa charbi walam adud an shirbi fanqalabu bi shurbi walam yaxaafu godobi. nee na dalaktu gaaw na naxwa charbi jëm ca mbooloo may naan ma àndanoo di naan walam adud nee na terewuma an shurbi sama jël sama wàll ca fañi naane. nee na fanqalabu ñu walbatiku bi shurbi daa di jëm ca naan nag naan ci boppam walam yaxaafu ghadabi waaye ragalun sama mer. dalaktu gi nga dégg ci bayt wu njëkk boobu li muy teg mooy asraatu mooy gaaw naa. min qawlihi mi ngi bawoo ci waxi arab ji muy wax naan lisaanun daliq mooy làmmeñ woo xamante ni wu neex la ci wax gaaw lool. waaw lisaanun daliq wala daliq danañ ko ci wax bu mu ci man di wax mooy sari'un fi lxitaabi wal jawaab mooy làmmeñ wu gaaw ci wax ak tontu. in dalaqatil qawmu fi lxarb bu la arab ne gaa yi gaaw nañ daal di jëm ci xeex mooy lim ci nam rek mooy asraa baaduhum ila baad gaaw nañ daje ngir xeex. sinaanun daliq bu ko arab waxee waa di kasra laamuk daliq gi lim ci nam mooy xaadin madin mooy ngànnaay loo xamante si nii lu ñaw la ta mën a dagg. wan dalaqa naslu min gimdihi danga koy dégg mooy arab naan la jaasi ji rote na ci am mbaram mooy ida saqata min gayri sall su fekkee ni jaasi ji dafa rot te kenn bocci wu ko kenn génne wu ko waaye moom moo rotal boppam booba dañuy wax ni in dalaqa naslu min gimdihi. waaye kat ba doon na wax ni yakaadu yandaliqu sayful juwaani ida jaau ilayna bila sallin bihi wa jaridihi. nee na yakaadu day bëgg daa di yandaliqu daa di rot a sayfu aljuwaan mooy jaasi ju mën a dog ji aljuwaan yaani alqaati ida jaau ilayna bu ñu dikkee ci ñun bila sallin bihi ci lu dul ñuy bocci seen jaasi jooju wa jaridihi ak fa nga xam ni fa la ñuy def jaasi ja mooy mbarma. aljuwaan gis nga firilaat na la ko mooy alqaatiu alladi ida marra ala cheyin la yabqa wala yadar mooy jaasi joo xamante si nii wala lu mën a dagg loo xam ni lum romb rek du ca bàyyi dara. waykat ba neen na woon mu ne kafar na diin firen di sayfil juwaani lazzatul ayni iddatul baraani. nee na ka farna di mooy luy lerqati mooy mu ni firan di say nene ka firan mu mel ne luy lerqati lazzatul ayni neexaayu bët lazza lim ci nam mooy bët yu neex rek ci gis. mu ni firand sayfil jawni firand sayfil juwaani sama lerqatik jaasi. firand buñ ko waxee jaasi mooy ca la cay lerxati nga seen ko noonu muy weex ngiru ñawaayam loolu la ñuy wax firin de la ñuy wax firin noon gi dañ koy sukkoon. waaw mu daan ni sama ñëwug jaasi aljuwaani ga nga xam ni wala aljuwaani jay dagg dafa mel ni iddatul baraani lu ñu wàccik dagg mi ngi jóge baraan mi ngi jóge ci bara gi firi ak dagg tamit. waaye foofu juwaan rek wa moom la bëggoon a tekkil foofu. waaye mu daal di dikk nag doog a firi ñetti baat yi ko indi tey madda yi ko tax a ñëw mu ni fa charb buñ fatxa shin gi li muy tegg ijtimaaul qawmi li shurbi wa gayrihi mooy gaayu dajaloo di naan moo xam lu ñu naan nag. moo tax Maymun ibnu Qays ñu gën koo xam ci al A'sha doon na wax ni fa qultu li charbi fi durna wa qad thamilu chiimu wa kayfa yashiimu charibu thamilu. nee na wax na a charbu mbooloo may naan fii durna ca durna mu ni fa qultu li charbi fii durna wax naa mbooloo may naan foofa ni leen wa qad thamilu te booba nee na mandi nañu chiimu mu ni leen xool leen séentu leen
ñu daan ni ko wa kayfa yashimu naka lay séentu asharibu aji naan joo xam ne athamilu mandina shimu li muy tekk mooy unduru wala yakaadu shiyamu illa fi shay'ain wala yakunu shiyamu illa fi shay'ain li ñuy wax séentu nag du nekk ci lu dul ñaar huma saxaabu wal barxu xaasa ab xiin wala li nga xam ne ak melax ca la séentu di amee kon boo déggee ñu naan shim ci loolu rek la jëm moo taxoon Alqama alfaxlu doon na wax ci charb boobu ba tey baatub charb boobu di tiri di fekk tekki ñu àndandoo mbooloo mu àndandoo di naan mu ni qad ashhada charbu fihim mizharun ranimun wal qawmu tasra'uhum shaba'u xurtuumu nee na qad ashhada charbu nee na seede na seen naanandoo googu ci ñoom fihim ci ñoom mizharun ranimun mooy bant boobu nga xam ne dañ koy téye nii di ci wal di way ranimun muy génne ak kaddu yani musawitun min ar-ranim ranim mooy kaddu googu ngay dégg baat boobu bant boobu nga xam day génne kaddu moom la ñuy wax mizhar ranimun lim ci na moom mooy ranim ga muy génne kaddu ga muy génne mu ni wal qawmu tasra'uhum nee na gaaña nag nee na ma nga leen di daaneel waaw ni ko doon bëre ban daaneel ko lan moo leen di daaneel sahbaa'u sàngara soosu nga xam ne mooy lañ njëkka nal moom la ñuy wax sahba waaw sahba mooy la nga xamante si nii ma nga jëm ci di mel neneen soppiku melo daal di jëm ci xong nag léegi waaw daal di jóge ci xong mel lu weex ak xong loolu la ñuy wax ci sàngara sax ba di soppiku melo nee na sàngara soosee nag moom moo leen di daaneel moo leen di fët ci suuf xurtuumu doon la nga xam ni moom lañ njëkk a nal ci sàngara loolu mooy xurtuum moo tax mu ni laqad taqaddama sharhu sharb nee na jiitu na ñu tekkil la sharb lan lay tekki muy tekki mbooloo mu àndandoo di naan waaye mizharun li muy tekki mooy al-uudu alladi yughanna bi mooy bant boo xamante si ni dañ ciy téye nii di ci waye di ci génne ay kàddu di way ranimun ni mi ngi tekki musawwitun min ar-ranim loo xamante si day génne kàddu sawtu day génne baat ranim baat lay tekki wa huwa sawtul watr ranim nag buñ ko waxee liñ ci nam mooy su fekkee li ñuy waye loolu ñuy téye ci baaraam yi di ko yëngale ci baaraam yi muy watr bi loolu ba kàddu ga cay génn la ñuy wax ranim mutarannim moo tax ñu koy wax waykat yani mughanni bu dee sahba min alxamr alladi yadrib lawnuha ila shuhubati wa hiya shuqra bu dee sohba mooy buñ ko waxee ci li nga xamante si ni mooy sàngara moo boo xam ne melowa ma ngay jëm ci nag di xongu waaw di xongu mel ni lu rax weex ak xongu daal loolu la ñuy wax suhuba moom ci buñ ko waxee ci sàngara loolu lay tekki xurtuum mi ngi tekki as-sulaafa wala as-sulaafa lum ci man di tekki loolu mooy